No, pero no en francés. En français. Ah, voilà, en voilà. Ah, assalamu alaikum. Je m'appelle Mariam Bassoumaré, assistante ophtalmo, hôpital Mam Abdelaziz Dakar. Je suis service ophtalmo. Je suis venue ici au conseil départemental avec sa présidente, Madame Seynabou Diaye Touré. Vraiment, je suis conseillère en même temps, conseillère départementale. Nek ak mom ni liggéey mom liggéey bu ayef ci walu santé mom lepp lo xamanteni danaka mom ñu koy organiser dañ ci duggal ñun ñi nga xamanteni ñoo ngi ci walu santé lenn duggal à chaque fois bu dé am programme yu melni ci walu santé daf ñuy wo ñun ñi nga xamanteni ñoo nekk ci santé bi tay nak mom journée bi ci walu bëtt la fajj bëtt fajj bëtt joxé nit ñi ay verre may len ay verre pour que verre ñu jëfëndiko ko parce que nit ñi dañu soxla ay verre ñun dañ doon gis fé ay cas hôpital des fois man gis na fi ordonnance yo xamanteni sax depuis 2017 2016 nit ñi amuñu ay moyens yuñ ko jëndé yalla def Seynabou suñu présidente indi fi ñu melni ñu mëna dimbali nit ñi pour ñu mëna jappandi ci verre yi vraiment rafetlu na ko trop gis nañ fi présente s'il vous plaît. Allez, continue. Depuis 2016, 2017, 2018, 2015, bobo population. Dimbal la ci population bi. Li pour mag ñi ñoo ngi gis lo xak ka yo xamanteni ñoo koy wax katara katara gi gis ñu ko fi mais katara gi ñoom ak seen borom katara gi ñoo ko bi yaak mais mënu ñoo fexé ba am moyen yu ñu fajo moyen yu ñu ko opéré vraiment man gis na leen fi ñaax na leen won na leen yoon insha allah rabbi bu ñu topé ci yoon wowal dinañ leen dimbal gis nañ fi walu bo fa xasse ba am ñeen fukki at doto mëna lire surtout jigen ni nak la uppe waaw jigen ni ñoo gëna gaawa am problème bobu presse bi ci lañ koy wax moy lo xamanteni yow bo xasse ba am 40 ans rek walu lire nonu ak say bëtt yow kesse nga xol nonu wala nga mëna nas kusso wala nga mëna tanan tan ciép bëgg tan ciép yoyu yëpp dootula yom ci jigen ni la gëna uppe nak gis nga ki ba gis déjà jigen jo xamanteni la mo ngi ni mom tamit lolo ko sonal waaw fim toll mënutula gis lu jégé mënul jël journal am lire ko mënul tan ciébam mënatula ñaw ay yéré doomam mënatula def dara suñu tool dafa ñëw ci programme bi pour ñu jox ko ci ay verre pour ñu jox ko ci ay verre loolu lépp ñoo ngi koy rafetlu ñoo ngi leen di gis daal ñoo ngi gis kaa yooyu di leen jox jox nañ leen ci ay verre ñoom ñëpp ñoo ngi leen di dimbali pour di am problème boobu presse bi si ñu jox la ak góor ñi wàllu yóbbu yi yëpp ak ordonnance yi nga xamante ni gisoon nañ ko ci biti seen i borom amuñu woon moyen yu ñu fajoo yu ñu ko jëndee yàlla def na ñu jënd ko ñu may leen ko fii. Yan cas ñoo ci gën a critique ban cas moo ci gën a critique boo xam ni moom metti na trop quoi bu xaw a doy waar daal. Boo xamante ni metti na trop gis nañ fi ñaari xale yoo xamante ni am nañ ay cataract congénital maanaam cataract yoo xamante ni dañ ko judduwaale te seen i waydu amuñu ay moyen yu leen faje gis nañ leen fii peut être looloo ci gën a sensible ci lu ñu gis looloo fi gën a loo xamante ni looloo ma fi gën a metti parce que xale dafa bëgg a gis dafa war a gis pour doon mag ëllëg mag mu kii daal. Mais ñu gis xale bu mel noonu yàlla def na bi ñu gisee cas boobu suñu présidente Seynabou wax na ci dina ci def ay jéego waaw ñoo ngi koy bàyyeeg moom daal yàlla yàlla jàppale ko moom it ba mu mën leen a jàppale ñoom ñu faju faj am faj bu mucc ayib waaw boobu daal moo fi xaw a sensible daal mais yeneen yi si des yëpp nekkoon na cas yoo xamante ni dañ leen a tegoon ci kër ya fete ñàkk moyen moo taxoon ñu génn ñu moo waraloon génnewuñu yooyu jàng. Mais jàngoro bi ñu ci mën a gis daal ba gis ko ci daal mooy ñaari xale yi nga xamante ni gis nañ leen ñu judduwaale ak cataract te cataract boo xamante ni bu ñu leen opéré ñu mën a gisaat cas yooyu gën a sensible. Tool li ngeen def nii di ngeen ko dolliwaat. Waaw bëgg nañ ko bëgg nañ ko parce que yaakaar nañu xëy na peut être gàmmu incha allah rabbi ci approche gàmmu bi dinañ defaat génn bu mel nii waaw dinañ defaat génn bu mel nii pour dimbaliwaat askan.